aca Sadj Kounoune Mburok Ndambe arbitre ba dem na table ba ñu xaar mu ñëw xam lan lay indi Tamal Daro ngoogu Babou Sarr Diofior ca débat bi moom Babou Sarr Babou Sarr Diofior ngañ seen la wala Babou Sarr Diofior ngañ seen loolu combat soxla de gaay Babou Sarr Diofior ngañ seen aca combat boobu ñëwaat nañu Kani Sadam Mburok Ndambe loolu dernier quart de finale lay doon Kani Sadam Sadj Kounoune ak Mburok Ndambe ngañ seen Babou Sarr Diofior ñooy bëre première demi-finale deuxième demi-finale ku daan ci combat bi yaay am ñoxor alias Diène merci beaucoup ñu ñëw indi continuité mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi ziar ñëpp ñu ñëpp ku ci nekk ci sa tur ak sa sant kaddu gi ñu yëkkati nii dafa nekk kaddu suñu jërbaat waaye nag avertissement pour Mburok Ndambe mën nañu wax ne kilifa la ci biir waaw Ndambe jël na beneen avertissement kilifa la ci biir Fatick Sadj ngay accéléré combat ba Ndambe Sadj Sadj Ndambe war na ko ndombo Ndambe Sadj Ndambe arbitre Ndambe war na ko ndombo penalty lamb daf koy dugalam den arbitre Ndambe koy bay 3 appui Ndambe ak Sadj arbitre la ilaha illallah Mburok Ndambe Ismaak daan na Sadj Mburok Ndambe daan na Sadj Kounoune ndeysaan Mburok Ndambe Ismaak daan na Sadj bu Kounoune